ci bis bi jot so ni ñu ëppantee noonu la ëppantee fii ñu toll li des ci adduna ak li adduna weesu kon loolu mooy axiru zaman mu dellu ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza waxtu wi ma suñu borom yónnee ci jaam ñi ak ba ba saa di taxaw nii lañ demante baaraam bii ni mu sutee baaraam bii noonu la sama dikk ci jamono ci li adduna weesu ak li ñuy jëm adduna dal di war a jeex tukki noonu la ñuy sutantee nii jamono yi dikkam ak jamono yi taxawu saa mi ngi sutantee ni ñaari baaraam yi mu joxe tegtal yu bari jamono boo xam ne nit ñi dañuy bari lu leen occupé lool kenn du am jàmm kenn du am jot foo toll yaa ngi ci dem ak dikk yaa ngi ci xalaat yaa ngi ci war a dem béréb sàngam yaa ngi ci jëf sàngam mbir yi jaxasoo yu sosu yi nga xam ne nit ñi miinuñu ko woon démb ak bërki démb fees dell jamono xalaat yu kenn mësula am nit mësu koo waxtaane mësula dugg ci xel fees boppi nit ñi ñëpp di ko dégg di ci teg seen bët di ko jàng di ko dégg fu nekk di dajeek moom fu ñu toll jublu gi nit ñi jublu ci dajale adduna muy dajale alal wan gannaaw gi ñu wan gannaaw seen ëllëg wan gannaaw gi ñu wan gannaaw xale yu ndaw yi soog a jóg di war a dugg ci jamono boo xam ne jamono bu tiis la bu ñu war a faggul ndax ëllëg ñu amul mucc yoon wi yàlla xot ci woon wan ko jàmm ñi war cee jaar ba mucc ñëpp wan ko gannaaw ñëpp wàcc yoon wi yàqute daj kapp suuf si ñiy yàq wër adduna bépp ba fàkki suuf yi daj ci jamono bu lëndëm boo xam ne lépp luy yàq dafa sawar lépp luy defar tàyyeel liy woote jëm ci ilhaad muy wedd yàlla fees dell jamono bi fees dell boppi nit ñi nekk ci mbedd mi nekk ci biir kër yi nekk ci lal yi seytaane toll fu mu gën a farloo fu mu gën a amee kàttan fu mu gën a bare njaboot du nelaw du yendal du fanaanal dëkk ci yàq rek ñu tuddee jamono jooju nun ñu xamul te sàggan te bëgg àdduna ñu tuddee ko jamonoy leer jamonoy électricité jamonoy électronique jamonoy avancé jamonoy civilisation jamonoy jiitu jamonoy développement ñu tuddee ko jamono turu baax wu ne ñu tuddee ko di nax suñu bopp te seetuñu li xew doomu aadama góorgóorlu ba not jaww ji di seeti weer wi di dem ci biddew yi ko gën a kawe di dellu si yaxal ab nosam di wët nekk jur fu ne mu sañ faa dem njaxas li metti ci adduna bu lëndëm boo xam ne dafa mel ne biir géej duus yi jëllaañoo ni ko suñu borom misaale aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaxshaahu mawjun min fawqihi sahabun zulumatun ba'duha fawqa ba'din idha akhraja yadahu lam yakad yaraha mais ne ku nekk ci biir noor ba ci biir géej duus féete la kaw woowa duus weneen féete ko kaw woowa duus niir wu ñuul kukk féete ko kaw woowa niir wu ñuul kukk féete ko kaw mu nekk ci biir guddi booleeg lëndëmi duus yi lëndëmi guddi gi lëndëmi géej gi lëndëmi niir yi bu yëkkatee loxoom du ko gis ñu toll ci jamono bu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aqbalat fitnatun ka qita'i laylil muslimi la takadu ta'rifu al-muhiqqa min al-muqtili yaghdu fihi al-mar'u mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi fihi mu'minan wa yusbihu kafiran wal iyadu billah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ay fitna yu dajaloo yu bari yu lëndëm tëruus yu ñuul kukk jublu si ne ci adduna mel ne daggi ci guddi yooyu dajaloo doo xamee ci nekk ci dëgg ak ci ne ci fen doo xamee ci jub ak ci dëng doo xamee ci jaar ci yoon wi ak ci jaarul nga xam ne doomu aadama dana xëy dib jullit nga mën mat mu gont di yéefar bu mat sëkk dana gont dib jullit balaa biir a set mu nekk ci yéefar ngir jaxasoo adduna gu mu jaxasoo ak yàq gu metti gi dajale gi mu dajale adduna doomu aadama nag kattanuk nature bi yépp ñoo ko waxe woon sànq def ko ci disposition di ko liggéeyaloo doomu aadama di taxawaalu ci biir goxi asamaan yi
taxañ gox yi fa gën a sori ci penku ak fi gën a jege ci sow fa gën a sori ci sow mel ne benn la lu ñu wax fee ca ka gën a fa gën a sori ci penku ka nekk ci fa gën a sori ci sow di ko dégg di ko gis di wax ak moom na mu ko neexee doomu aadama fexe ba ci farloom googu ak xam-xamu adduna boo ko yàlla jox mu supprimer distance ci dégg ci gis ci wax doomu aadama fexe ba mën a ubbi bopp nit seet yuur gi la nga ci xam ne neexu ko mu dindi ko teg fee nit ko mel na ko neex ak lu xam-xamam bari bari lu mën bari bari mu mën koy sant la ko neex mu di ko def te du ko sañ a bañ fexe ba luy dund nekk ci fa gën a sori ci penku leneen luy dund nekk ci fa gën a sori ci sowu lii di góor lii di jigéen mu fexe ba ñu jur doom te duñ gisee duñ jéggante doomu aadama ci pexeem am lu mën a far adduna ci diir bi gën a gàtt ci pexeem taxañ géej gi taxañ jéeri ji taxañ jaww ji not safara ba moom ko not électricité not électronique ak magnétisme lépp kàttan bu yàlla sàkk wàcce ko ci kaw suuf notal ko doomu aadama ngir mu jaamoo ko yàlla ngir mu xamee ko boromam ngir mu wóolu kàttanu yàlla mu dugg xolam mu ragal yàlla mucc ëllëg doomu aadama détourné ko def ko ci njariñal boppam boole ko égoïsme ak li ñuy wax égocentrisme bu jéggi dayo doomu aadama not gi mu not nature bi not lépp lu yàlla bind lu dul malaayika ak jinne ba jinne sax doomu aadama not na ko waral na teewul kat ki mu waroon a not notu ko ba di ko jaarale fi ko soob doomu aadama di reyante ci kaw suuf ngir li ñuy wax texet rek anani la ko arab di wax tubaab ne égoïsme intérêt rek ak passion di ko tax a jëf jiital ko nga xam ne fi ñu toll ci xam-xam li leen yàlla xamal fi ñu toll ci man-man na kii nii day naaw doomu aadama bu ko jëmalee woon ci li ko yàlla sant daañu far ràgg yi ci kaw suuf kenn dootu tawat daañu far dëng gi ñëpp jub daañu fañ far tooñ kenn dootu tooñ daañu fexe ba dootuñu aajowoo police dootuñu aajowoo gendarmerie dootuñu aajowoo tribunal dootuñu aajowoo kaso doomu aadama di gën a góorgóorlu rek ci lu ko jëriñ njëriñ lu teew di gën a wan gannaaw yàlla rek di gën a wan gannaaw àllaaxira saa di ko gën a jege safara di ko gën a jege àjjana di ko gën a sori yàlla di ko gën a sori jàmm di ko gën a sori ëllëg rek mu jëriñoo kon xéewal yàlla yépp ci kaw bànnee xam doomu aadama dal jub indi fànn yu bari indi façon yi jëfin yu bari ci poof ak bànneex indi façon foo wu nekk xelam xalaat ko génne ko façon wu noos wu nekk façon wu bànneex wu nekk ci jubadi style bu nekk tàbbi ci mépp mbir seytaane jommal tubaab yi jommal nit ku ñuul yi ay yóbbu de tradition yoon ci kaw suuf aada yi mentalité yi xel yi bëgg-bëgg yi yépp walbatiku jublu fu kenn xamul xel yi ñuy soppiku ba seeni gu soppiku lu baax safatu leen ndoxum ñuul lu bon saf leen neex leen jaral leen lu nekk ñu fàtte yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluna bis ba nga xamee ne seeni làmmiñ dana seede waral leen ak seeni loxo ak seeni tànk liñ daan jëf lépp seen làmmiñ seeni loxo seeni tànk ak cër bu nekk ci ñoom dana ko nettali yawmal xiyaam seede ko ci kanamu yàlla nga xam ne sooy def lu bon karaw bu nekk ci sa yaram bépp pepp bu nekk ci sa yaram sa yàpp yaram ba ci sa yax mu ngi lay rëbb di la seedeel ci kanamu yàlla ëllëg te doo ci mën a weddi dara doo ko jéem sax nga fàtte dee ba faw ba mel ne doo dee te bis bu ne nga gis ko fàtte ëllëg ba faw
li ñëw xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim rek na cay tego ci kaw bàkkaaram yu bari ci kaw fàtteem yàlla suñu borom dal di cacheté xolam mu mel ne yaj boobu tax boobu ñu bëttul ak waar du ca dugg mu gën a wow doj mën too ci sotti ndox ba mu dugg ca ndax amul bunt buñ seetee kaw suuf xeeti nit ñëpp nation yëpp jullit ku dul jullit nit ku ñuul nit ku weex ngay naar ngay leneen ngay tubaab ñu seet ne ci dëgg-dëgg bu ñu ko seetee ngëm ci boppam la ñu fab sànni fële donte ñu ngi ci lislaam di def yëngu-yëngu yi di sëggal ko siggi di jàpp dugg ci jàkk yëpp ñu gis ne ngëm gi moom bu doon fukk juróom-ñeent yëpp dindi dañ ko sànni deseetuñ ci lu dul benn te benn boobu itam tàmbali na di wàññi ko fa mu jëm mooy jeex rek ni ñu waxee woon ne bu saa di taxaw du fekk ci kaw suuf kenn ku gëm yàlla nit ñi duñu dem ba mu ne dootuñu jullit wala diine sàngam bàyyi nañ waaye dañuy dem ba ngëm gi ci boppam mooy dañ nga nekk fay sa dëkk si gi te boo ñaanee yàlla du la may boo ko woowee du la wuyu ndax nekkatul ci sa xol doomu aadama fàtte lu doon teraanga ji ñu war a teral nit teraanga ji mu war a teral boppam fàtte fegu ci ay cëram yépp yi nga xam daañu ko laaj ëllëg ñu dem ba li gën a bon ñu di ko wax góor jigéen ñu dem ba am droit de cité am droit yi ñëpp am taxal am seeni syndicat seeni association seeni bureau bi daje seeni waxtu yi daje di laaj seeni xàq ni ko ñeneen ñiy def te amul kenn ku muy naqari ci doomu aadama yi ci jëmm yi ñëpp gise ko ne lu normal lu war a am la ndax ku nekk yaa moom sa bopp liberté la ñu wax kon doomu aadama ak yëgam ak mosam ak léppam walbatiku jox seytaane boppam nekk ci matérialisme bu tëx topp bànnee xam rek kenn du dox wala nga jóg wala nga yëkkati ko jëm fenn lu dul foo yaakaar njëriñ lu teew dërëm boo def ci sa poos wala pop wala bànneex wala dara ji yëkkati ko rek la tax a jóg xoli nit ñi teqali ko ba mbokk amatul ku ci nekk rek intérêt ngay seet waajur dootu yërëm doom dootu wormaal waajur bu amul loi bu ko forcé defal nii dara ci xolam dootu ko tiital wala mu yee ko ci li war di ko sant mu di ci xalaat ëllëg xam ne dana dajeeg boromam te dana layoo ay waajuram layoo ki xaritam layoo ki dëkkandoom doomu aadama kon na mu war a def ci jamono bu mel nii war a gànnaayu am formation boo xam ne mooy tax lu mu mën a dajeel ci jamono ji rek ci cëf ba nekkal boromam rek di ko texi ëllëg lu jafe ngoog kon doomu aadama bi war na fàggul loolu tàggat boppam waajal boppam ba mel na nga xam ne ci lay mën a mucc ci yàqu-yàqu jamono mooy li xale yi di laaj loolu li ci jiitu ragal yàlla jiitu lépp ndax dara du dara ci adduna lu dul ragal yàlla lépp lu ragal yàlla andul lépp loo xam ne yàlla taxul nga def koo amul njëriñ te dana la lor ëllëg te da nga ko réccu xam ngeen ni nit bu tëddee ci lalub deeyam ba tàmbali sukkuraatam la mu gënoon a bëgg ci adduna lay gën a sib loola lay gën a ragal loola lay gën a bañ ndax loolaa doxoon digganteem ak boroomam kon ragal yàlla bu fees dell xol ba tax lay def di la tax a bàyyi di la tax a jóg di la tax a toog di la jooyloo di la tax a ñàkk sa alal di la tax a sànq sa jamono ci loolu di la tax a xuloo di la tax a mer ragal yàlla googu dong moo àgg ci darajay fegal nit ci ëllëg safara ak mbugalum bàmmeel ak mettik sukuraat gannaaw ragal yàlla xam lu nit lu mu nekk war na koo xam
te xam lu du wees mukk minal mahdi ila lahdi la ñu wax li ko tàmbalee ci berceau bi ñu la tëral ba nga juddoo ba keroog ñu lay tëral ci jaat wut a xam du weesu mukk tax nit lu mu dugg te xamu ko mën na caa génn ak neen te xam yomb na rajo yaa ngi xamle télévision yaa ngi xamle nit ñi mën a xamle ngi fees dell jamono bi kenn képp ku bëgg a xam sa diine mën nga koo xam bu la jaralee dara bu la ko jaralul nag te wuti dërëm jaral la faddu ba am ñetti weer ci àll wala at waaye sa diine jaralu la ñàkk ñaari fan nga faddu ko sa kër wala ñetti fan wala nga ñàkk dara ci sa alal na la wóor ne sa ngëm googu kat aggul ci daraja ji ngëm di fegale nit mbugalum bàmmeel wala safara yawmal qiyaam boo xam loo ba xam sa diine nga ragal yàlla ragal nga sa waat faroon na muy waxtaane ragal yàlla ne leen taqwallahi mooy iman al iman ak al amalu saalihu ñoo ànd al amalu saalihu mooy lan mooy jëf ji fekk ëllëg mbugalum àllaxira ma ne ngëm mu ngi mel ne garab koy jëmbat mu aajo woo suuxat nga di ko arrosé bis bu nekk bu maree mar wa lor ko buñ ko suuxatatul ba mu yàgg mu dee noonu la ngëm mel ngëm da nga koy dundal xol dafa laaj ku ko suuxat gi mooy lan na ngay wéet di xalaat sa ëllëg na ngay xalaat kiraayu bàmmeel na ngay xalaat jéggi siraat na ngay xalaat bis bu ñu dajee ci bis penc ba ak yàggaayu bis penc ba na ngay xalaat yàgg gi ngay yàgg ci bàmmeel laaj ko malaayika yi na ngay xalaat yooyu yëpp di xalaat xaq yi nga ameel say moroomi jaam di xalaat li nga sàggan ci àdduna ba sa dund passé te ëllëg daañu la laaj sa dund gi ci lan nga ko sànq sa ndaw gi ci lan nga ko ràppal alal ji dugg sa loxo fiftin bu ci ne na mu duggee sa loxo ndax lu leew la wala lu lewul na nga ko sànq na nga def ba mu tàggoo yow ci loo ko dugal ndax lu dagan la wala lu araam daañu la ko laaj ëllëg waxtiyaaru suxbati wal mujaalasa gannaaw loolu na nga tànn ñi ngay jaxasool tànn ñi ngay lëkkool tànn ñi ngay waxtaanal ndax li ma waxoon ne xol kat mu ngi mel ne garab bu ñuy suuxat li koy suuxat ma tudd ci wéet di xalaat yooyu di xalaat sa borom jaamu yàlla julli goo teewlu sa borom gën jaamati teewlu koor goo def ngir yàlla ndimbali goo dimbal julli ngir jëmmi yàlla lor joo mën a fegal nit nga def ko ngir jëmmi yàlla rek li ngay def nga sellal ko nga xam ne yàgg sa borom rek nga teewlu yooyu mooy li suuxat ngëm di ko màggal xam ngeen ne ngëm dana dem ba àgg ci dëgëraay foo xam ne nit ki day mel ne dafa jàkkaarloog boromam day mel ne yomal xiyam taxaw na ba pare muy jànloog li fay xew lépp mu mel ne lu mu teg ay bëtam muy quwwatul iman moom la ñu tuddee yaqin nag maarifa nekk ci gannaawam ñu misaale ko ni mu la leere ne mosuloo dem màkk waaye mu leer la ne màkk am na ndax at mu ne ngay gis ñi cay dem di ñëw ñi ajeeg ñi umra buñ di ko nekk mu wóor la ne mbooloo mi mépp mënuñoo ànd ci ay nax mu wóor la ne kon màkk am na waaye nag teguloo ko sa bët xamuloo màkk na mel xamuloo fa dara kooku mooy yaqin waaye mën nga koo waat yaqin ngoog maarifa nag mooy nga dem ba àgg fa def sa aj def sa umra xam ruqayaat ruqaar yaak la fa nekk lépp noonu la nit ñi wutee kon darajay ngëm noonu la wutantee xam ngeen ne yomal xiyam lëndëm gu tëx gu mel ne gi ma misaal woon léegi moom la jaam yi di jëmee ca bésu tonga ba ca fa ñuy daje waaye kenn ku si nekk sa leeru ngëm rek nga moo lay leeral yoon wi ngay jaar yoon wi rabbu yeeg pusa yeeg lañset yeeg dagg bi ak xaaxam bi ak xali safara yi ko fees dell doo gis koy teg sa tànk loolu ngëm rek lay niital ñii seen ngëm mel ne sondeel buy tàkk ñii mel ne xalu safara woo xam da nga koy wëndeel ngir muy leeral tuuti ñii seen ngëm mel ne weeru laylatul badr ba ci ñii mel ne jant bu fenk kon bu ñu demee ci jamono ba gis yenn mandarga yi bokk ci mandarga yi xew-xew yu bari yu ñuy dégg ci jamono bi di ko gis muy xew-xew yu musul am yu nu musul woon a xam muy yu xariba yu kéemaane dee bu bari ñu tekki suñu bët dee bu bari façon yi dee wu nekk yu yéeme wu nekk ñu gis itam adduna lu fi nekkoon rek wëlbatiku na mel na ne bopp bi moo féete suuf tànk yi jëm kaw ay kawaaris maanaam ay catastrophe yu daj suuf si bu dee tey fii bu ëllëgee feneen la doomu aadama yi dara waaru leen du tax ñu dellu ci seen borom du tax ñu tiit du tax ñu xalaat ci
jur gi jigéen di jur buuram démocratie ko indi ci adduna mënu la ñàkk yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko boo juree sa doom mu jàng yow jànguloo mu jaar ay béréb ba war a am pal sàngam ndomba tànk sàngam mu am ko daf lay yilif ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon waxam du dañ jant bi fenke sow gannaaw exposé la rek yooyu yëpp lu ma ko fi expliquer bu fekkente ne jamono bi may na ko bu ñu jeexalee bu amee ay questions yu ñu laaj jéem ko développé naka noonu génnug yaa jooja ak maa jooja ak fitna ji nga xam ne day jóge sowwu jëm penku maasale adduna bépp yëpp sallallahu alayhi wa sallam wax na ko woon yi alquran wax na ko fitna yooyu tàmbalee ci li ñu tuddee colonisation al istimar mu indil nu jàngoro yu bari yoo xam ne dañ ko waroon a seet xam ko watandikul ko suñu bopp ndax suñu diine nu ko teg moo nu ko sant nu waroon a tàmbalee ci décolonisation te defuñu ko moo di dëkk bu nekk gox yi fi nekk yépp la fa nekk ci ay borom xam-xam ñu tëral ay programme quartier bu nekk bis sàngam jiw sàngam ma fa war a dem yée nit ñi ba ci ñesa kaso ga nga xam ne dañoo ragg xol boo xam ne moo leen tax a def loo xam ne jaaduwul te ñooñu dañuy yàq société bi ay borom xam-xam daf fa war a dem di leen waar di leen yee di ubbi seen xel doomu aadama lu ñu war a defar na ndax lu am fayda la yàlla akub yonentam ak alquran ji ba ñu joxee doomu aadama xaq jox ko worma teg ko fa mu war a tegu booba doomu aadama amagul xalaat ba di ko jox ay xaq wala lañ ko war a wormaal wala dara loolu yépp l'islam si jiit tax bu demee ba ci kanam daanu gis ne lépp lu doomu aadama yaakaar ne mën na koo jëriñ fii ci adduna mu ngi ci biir l'islam nag dafa indi loolu ngir doomu aadama bi mën a jaamu yàlla ngir am ëllëg waaye defu ko muy bit bi nga xam ne ci la ñu war a yem da nga koy am rek jëriñoo ko ci adduna yem ci ñu gis ne wàll nañ ñu jàngoro yoo xam ne da nga gis nit ñoo xam ne seen xel dafa manqué ba bu xel doon fukk ñaar lañu ko am ñuy jëfi dof yuy say ci turu civilisation ci turu évolution ndox gi ak jàngoro yi ñu bind ko ci téere yi ñu di ko jàng di ko génne ci cinéma yi ñu di ko seetaan di ko def ay image ci ay téere ñu di ko ubbi di ko xool di ko wane ci télévision jullit bi kon war a settantal xolam xelam dellu si ci boroomam seet lu ko war libertinage du benn évolution du benn avancement liberté moo am solo liberté nag dafa am ay limites dañ ko war a xàmmee ko xam li la liberté may ak lim la mayul nga xàmmee ko liberté tekkiwul rébellion tekkiwul li arab di wax tamarrud féttéerlu ci kaw atte yi di def la neex loolu du liberté nit feeg muy ci suuf di dund war na am royukaay bu amul royukaay rek seytaane yi doon royukaay wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasudduqayni fa bisa alqarinu ndagam bu ñu demee France ci 17e siècle rek ñu gis benn bindkatu théâtre ku naan Molière mu di ñu ñaax ci bu ñu yéemee nit ba naw ko lu mu def rek ñu naw loola duñ seet la baax ak la bon bi mu naan quand sur une personne on prétend se régler c'est par les beaux côtés qu'il lui faut ressembler mu ne ce n'est point l'apprendre pour exemple que de tousser et de cracher comme elle nit ki laay def sama royukaay dama koy roy ci lépp bay saqate ni muy saqate di taflee ni muy taflee di ñandoo ni muy ñandoo démence dëkk ndofa ngoog bu mat sëkk ñu am nañu royukaay yu bari waxuma la dara waaye buñ delloo woon ci sunu mag ñu ci jóge rek ñu ñu bindee woon ñu ñu jàngale woon adduna jàngale nu ko àllaaxira jàngale nu ko diine
dara duñu jaaxal ci adduna te dara duñu fëkk. boo gisee léegi lu science bi gën a développé détective yi duñu gën a fort ba mën a détecté dëmmitu pusa woo xam ne dafa nekk ci mbalka moo xam ne fukki junni liitari ndox a ca nekk. dossiers yi gën a bari tribunal cachets yi gën a fees banditisme di gën a développé fu nekk ba ci réew yi gën a avancé ñu xam ne kon yar bi jëriñatul dara. lu ko waral lan la mag ñi seenu yar wuute woon ak yarub léegi ñoom day exemple la ñu woon seenu dund ni ñuy dunde rek doy na yar nit ba xamal ko lépp lu mu war a xam melal ko na mu war a mel. waxuma laa li ñuy wax ak li ñu lay jàngal lépp lu ñu la wax da ngay gis ñu melawoo ko ba mat sëkk. seeni wax du weddi mukk seen jëf, seen jëf du weddi seen wax. la ne ci seen biir mooy li ci seen bitti, li ci seen bitti mooy li ci seen biir. seenu dund lépp ay leçon la ci ku bëgg a jubal. lu nag buñ dellu siwaatee seet suñu jamono mu seet li ne ci suñu kanam di ay musiba yu war a wattandiku mu fees dell suñuy bët fees dell suñuy nopp fu nu jaar dajeeg moom. lu toll ci jamono boo xam ne xam ngeen ne waa sowwu yi muy li ñuy wax ay européen ci jamono bi ñuy wax moyen âge al qurunul wusta dañoo umpale woon penku orient ba mu doy waar mais ne jamono bi ñu ko gënee umpale ñu ngi doon bind. ñu umpale l'islam umpale jullit ñi umpale lépp te teewul ñuy bind. li ñu daan bind ci jamono yooyu ñoom seeni sët buñ ko gisee léegi dañuy rus mer dootuñu dañuy rus sax ku ko waxati ndax ak bind ak nirum ndof rek. ñu gis ne turu Muhammad ci boppam xamuñu ko woon Maawund lañ ko daan tuddee pour ñenn ñi Maawund benn statue boo xam ne wurus la woon ñu teg ko ci kaw ñey woo xam ne ñey wurus la wu ñu tëgg ba mu rafet yóbbu ko ci benn temple benn jaamukaayu yenn ci diine yi mu nekk ci penku pour ñenn ñi ñu ne benn chrétien la woon boo xam ne